kon mbokk jullit yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo yéen ñëpp ziar leen sant suñu borom subhanahu wa taala ñoo ngi sant bu baax suñu sëriñ muy Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul ñoo ngi nii ci kër Cheikh Abdou Lahad gi nekk fii ci Touba Darou Fall di waxtaane mbir moo xam ni at mu jot dañ koy amal mooy cant gi nga xam ni moom la sëriñ Serif Seck di amal at mu jot jagleel ko Cheikh Abdou Lahad di ko ànd ak kuréel gi nga xam ne ñooy Hisnul Abraar ak mboolem soppe yi ci njiitul ki mu amee mooy sëriñ Amsatu Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad waaye ci ndigalul Cheikh Abdoul Akram mi nga xam nag mooy suñu bunt sëriñ Touba ci Cheikh Abdou Lahad ndax ci saw bi fii moo ñu jox ndigal ñu fiy defee cant gi sëñ Serif Seck nag di ko defal at mu jot cant Cheikh Abdou Lahad 11e édition mooy fukki at ak benn ci ren ñu war koo def di ko defee ci kër Cheikh Abdou Lahad gi ci Darou Fall Diogo ren nag ñu tuddee ko koo xam ni ko xam Cheikh Abdou Lahad xam ko ndax bokk na si ñi nga xam ne bi Cheikh Abdou Lahad di dugg fii ci gox bi saw jant ñoom la lënkalool ñu jàppale ko ci liggéey bi kooku mooy suñu maam Serigne Mor Bey. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen bokki taalibe yi bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di ci tofatal sëñ Serif moom lu ñu ko sant rek doyul ndax bi mu ñëwee fii booba ma ngay nekk ca daara ja day ñëw fii saa bu ñëwee danaa bàyyi bay ñëwal fu ma toog danaa man saa bu ma jàng toog rek saam xel day dal ba tax na moom fu mu kifin rek fu ma ne rek man mën naa ko faa fekk saa bu ñëwee rek yitte man mooy sama yitte ba kera muy noppi moom mënuma koo fay ndax teg na ma foo xamante ni fii sax man ëgguma fa waaye nag lépp Serigne Touba la rek danañ daje ci kuréel yi ñu naan nañu ñaan ndax guddi na ndax mag ñi ma ne leen fii moom kuréel bi mu saa boo ci xisee dugg ñëpp maase ñooyam ndax liggéeyal Serigne Touba la rek bu ñu liggéeyee ba noppi nag bu ñu wàccee rek ku nekk dem noonu dañuy doxe ba fi mu ne ak fu man di nekk xelam du jóg ci man ba tax na man mënuma koo fay Serigne Serif nag mu ngi leen di sant rawatina jigéen ñi ndax jigéen ñi seen pasteef rëy na lool ndax daanaka ne kuréel bi boo déggante ne ay góor yi kese lay doon rek daanaka na mu war a doxee duna doxee
waaye jigéen ñi moom saa bu ñëwee rek da ngay daan am aw fit ak lépp loo yëkkati jigéen ñi ñëw bari ca rek loola day dox waaye góoru kese ñi moom lu ñuy doxal rek mën naa sooxe kon ñoom mëneesu leen a fay rawatina soxna Awa Fall. maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare di siyaare sëñ Muudu jël nuyoo bi teg ko ci loxoom mu jottali ko nit ñëpp xam naa jël kàddu gi daal mënta ñàkk rek waaye li ñu waroon a wax lépp wax nañ ko kon kàddu yi moom sant rek la ak gërëm di ñaan yàlla bis bi ñu tàmbali ko ci bisimilah rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilah bisub Cheikh Abdou Lahad bii nag nan ko waajal te fas ci yéene yaa liggéeyal Cheikh Abdou Lahad te xam ne Cheikh Abdou Lahad moom ñemewul bor daa am fay ku ko lebal kër mu fay la guddi foo lamp foo fay kër ku ñeme nag dañu laa dee kon bu ñu taxawee fii di ay tuut tànk yoo xam ne xeebu nañu lool ci taxaw naa dañuy jiite mbir ci kër Cheikh Abdou Lahad defe naa dañu noo dee te ku ñeme dañ laa dee may sant ñëpp rek di ñaanal ñëpp jàmm yàlla nañu tàmbali ci jàmm eggal ci jàmm ci barke Soxna Jaara mboolem soxna yi nag maa ngi leen di soññaat te di leen ñaax di leen sant bu baax naw leen lool nag gëm leen lool yaakaar leen lool nu ànd liggéey bi fas ko yéene yaa liggéey ngir jëmmi Soxna Jaara nun soxna yi maa ngi leen ciy soññ bu baax ah li ci des nag moom sëñ Muudu dina ko jottali. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi maa ngi leen di ziyaare bu baax di leen nuyu si ndigalul Serigne Abdoul Karam ibnu Serigne Abdou Lahad Mbacké nga xamante ni moo war na teew fii tey ànd ak ñun jotaay bii waaye mu joxe ndigal ñu doxalal ko ndax fii moo fi nekk di Serigne Abdou Lahad nekk fi di Serigne Touba tey bis bii bu amee fii si kër gi moom moo tax kon ñoo ngi wax si kàddoom di waxe si ndigalam di sant bu baax waa Daaru Fall li ko commencé jogo ba croisement mën naa ne ba Mboro ba fépp tund bi yëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ndax jàpp nañ te jàppantuwuñu te yoonu murit nag loolu la ndax liggéeyu Serigne Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am te am murit du wàcc moo tax dama leen di ñaax ñu gën a góorgóorluwaat te gën a laxasaayuwaat te xam ni booy liggéeyal Serigne Touba te muy dëgg si yow Serigne bi dina la fay ba ñëpp teg seen bët Baye Mbaye mi dafa doon ab soññee boo xamante ni dafa doon koo xam ne soññeekat la si ñun bu ñu geesoo gis ko dañuy gën a góorgóorlu ndax ñoo bokk bunt muy Cheikh Mouhamadou Awa Balla ñu bokk borom daaru waaye li muy wax ni liggéey boo dem fekk ko fa sërif fu muy jànge mu ñëw taxaw si wetam di ko taxawu kon nag war nañoo roy si moom war nañoo bàyyiwaat xel si moom bu baax a baax di sant bi soxna Awa Fall mi nga xamante ne ndax daanaka bëgg na du ma mën a tudd ñëpp du ma mën a lim ñëpp damay jël ñaari mag ñi rek ñu jàllale seen i doom ak seen i rakk ak seen i sët di sant ñëpp di gërëm ñëpp di soññu góor ñi sama mbokki góor ñi bu baax a baax ndax jigéen ñi de wax dëgg yàlla man de damay féete ak ñoom ndaxte damaa gis seenu njàmbaar gis seen taxawaay budul bis bi ak yeneen yu mel noonee ba démb rek moo si mujj ñëpp gis nañ Daaru Njaay soxna Awa bis bi mu doon doxal foofee gis taxawaay bi ñu fa taxaw kon nag ñoom suñu fierté lañu ba pare ñoom dañ leen di tiitaru dañ leen di sagoo di siyaare baax tamit góor ñi ndax tamit maanaam borom kër bu ne soxnaam bul dem du dem bàyyi bu ne doomam bu mu dem du dem mag bu ne rakkam bu mu dem du dem kon nag bu ñu leen bàyyee ñuy ñëw si daayira bi di doxal di taxawal bañ egg si fii ñu egg nga xam ne tey képp ñëpp a bëgg a bokk ci daayira bi. lan moo tax ñu bëgg see bokk mooy liggéey bu dëggu bi ñu liggéeyal Sëñ Abdou Lahad te Sëñ Abdou Lahad dafa yomb liggéeyal ndax daa dëggu Sëñ Abdou Lahad Sëñ Muntaxa ku xamul Sëñ Abdou Lahad xoolal Sëñ Muntaxa Sëñ Abdou Lahad dafa toppi dafa liggéeyal Sëñ Fallu ba Sëñ Fallu ni ko kaala gi bu jugee si baat bii bu jugee si man sa baat bi la jëm si sa mag ne fi ngeen bokk bàyyi nga koy liggéeyal ba mu ne la lii ma yor bu jugee si man si yow la jëm si te booba am na ñeneen ñu fi nekk ñoo xam ne mag nañ la sax foofu kon kooku nag ku jar a roy la ku jar a bàyyi xel la bi Serigne Touba ne dama am si moom yaakaar tamit bi mu ñëwee lépp luñ jàpp ne xaraam na biir Touba ñëpp gis na ni mu si doon doxe kon kooku ku mat a bàyyi xel la ku mat a liggéeyal la kooku kenn du ko liggéeyal di ko rëcc ndax dafa liggéey Serigne Touba loo xamante ne Serigne Touba da koo fay fii kon ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax gën a laxasaayawaat bu baax a baax wax ji moom daanaka mënuma wax te wax ji du bari ndax xol bu sedd ak kontaan waaye nañu dem ba si kanam dinañ gis ndax yaakaar naa 11e édition la fukki at ak benn si ren gis nañ ba mu commencé gis fii mu toll nii nañ demaat ba si kanam ñu gis yàlla ñu ko yàlla fekk la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala